di muhdisin mu'azzim tekki nañ ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu huda waxtari man azami Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni nii ma nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fala yuhasabu huda kenn du ko xisaab ëllëg waxtari man kon na nga amal bis bi wa azmi ta nga magal ko daa nee na fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sharafi wala bi xadri dirhami képp koo xamante ne nii dépassé nga ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alal lu mu bari maalaan la wax nag bi xëyri sarafe te yàqoo ko nag mooy dafa ko ngir gisal dafa ko ngir puugare dafa ko ngir wane sa bopp dafa ko ngir jaay maanaa nga def ko rek ngir jëmmi yàlla ixlaasan ci la fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharrafi maalaan bi xëyri sarafi wala bi xadri dirhami Sëñ Tuubaa nee na donte ab dërëm la toll donte néew ba toll ab dërëm fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xëre waram fafami mel nga ni ku xeex Badar xeex Xunayn ni dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi mootal islam képp koo xamante ni def nga ci guddi Yonent bi dara te def ko ci da yàquloo ko nga def ko ci ba noppi ànd ak jëmmi yàlla yi tax nga def ko ci ba noppi puukare génn ci aduna génn ci seytaane génn ci Sëñ Tuubaa nee na mel nga ni ku xeex Badar mel nga ni ku xeex Xunayn ni mel nga ni ku dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal l'islam loolu nag sëñ bi wax ko ñu dégg ko dana xaw a jafe lool wax ko ñu dégg ko dana xaw a jafe waaye jàpp naa ni lu neex a dégg la war a doon ndax laylatul xadri mais benn guddi la ci benn weer suñu borom ne ku ci jaamu yàlla guddi googu ma defal la jaamu yàlla junni at alfa shahrin laylatul xadr ki nga xamante ne nii moom moo taxoon loolu am ca jamono yonent yàlla Muusaa la woon am na ku doon jaamu yàlla gu sell goo xamante ni nee nañ da daan wóor bëccëg yi di julli guddi yi fexe ba sàmm boppam bi mu génnee àdduna si yonent bi gis fayam gi ni mu toll mu ni yàlla de kii yéene woon na ma bokk sama xeet wi yàlla ne ko danaa may ci xeet yi kii jaamu yàlla atam yi mu ne lépp danaa may ci xeet yi jaamu yàlla am ko ci génn guddi laa nga koy defal li yonent ba mën nag ñaanoon loolu ñu defal ko jaamu yàlla googu ci génn guddi yonent boobu la guddeem ñëw kon guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa maye lu nekk ci àdduna guddi gi def ci ak jaamu yàlla du bokk def ko ci genn guddi gi def ci moom yàlla it du bokk def ko ci genn guddi kon guddi gi luñ ne la mën na ko rek guddi gi mën na lu ko raw waaw léeg-léeg nag mën nga ko wax ñu ni Badar moom ña fa demoon déedéet loolu waxuñu dem nga ña fa dem danañ ba na fi waaye nag yàlla moom seen maqaam ak seen daraja umpul yàlla it tëlewut jël kenn yéegee ko seen maqaam mooy ba mu yéegee ko seen daraja kon daal Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne nii dépend nga sa alal mel nga ni ko xeex Badar mel nga ni ko xeex Xunayn mel nga ni ko dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sharafi wala bi xadri dafe wax na it ne képp koo xamante ne ni màggal nga guddi gi te màggal ko ci sunna màggal ko ci ni yàlla binde dana nekk sa njot dana raxas sa xol daan ne ihya mooy dir bashir yax mel ne yàlla ba du yuur fii ishfaa'un li sudur li kulli ahadin tamit màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yax mel ne yàlla ba du yuur dafay aar njaboot dafay aar ay kër fii ishfaa'un li sudur yi nag maanaam day saafara ay xol ragg-raggi xol day saafara lu newoon ci xol lu ci bokkut suñu borom nee na Sëñ Tuubaa nee na màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy saafara kon guddi la goo xamante ni guddi occasion la suñu borom nag leen nekk mu may nit ñi ay occasion yoo xamante ne nii da nga ci dóor ku rek am ci loo xamante ne nii boo doon junni at mënoo ko ci am guddi gi ci la bokk guddi gu ñuy màggal guddi guy rëy bis bu mën a rëy guddi gee tax mu rëy ndax kii ci wàgg kii tax loolu am kii rek la yàlla waaw damay déglu benn xam-xam keroog mu ni bi nga ko nee kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni Yonent bi mooy ki yàlla ne ko maa ngi yow ñoo bokk mbir yi waaw ndax yàlla ku wéet la ci boppam waaye nag bari na foo xamante ni nii day wax ni maa ngi Yonent bi maa kaana li mu'minin wala mu'mina idaa qadaa Allaahu wa rasuluhu amran an yakuuna lahumul xiyara yàlla nee na du yàlla mukk ci jullit baa jullit bu góor baa bu jigéen bu yàlla ab yonentam dogalee te pourtant ñëpp ko dane suñu borom yoon dogal yi de waaye yàlla ci boppam moo ni idaa qadaa Allaahu wa rasuluhu bu yàlla ak ab yonentam dogalee mbir ñu am ci ak tànn yàlla it moo wax ni utiu Allaaha wa utiu rasula topp leen yàlla topp yonent bi kon topp yàlla gi mënut a ñàkk waaye topp yonent bi mënut a ñàkk yàlla mooy topp leen yàlla waaye nag topp leen yonent bi
ba ci yàgg sax suñu borom génn si boppam mu daal ne man atan rasul fa atan allah képp koo xamante ni topp nga yonent bi topp nga yàlla waaye yàlla musta wax ni ku topp yàlla ku ma topp man topp nga yonent bi déedéet musta wax ni man ku ma topp yàlla topp nga yonent bi waaye yàlla nee na ku topp yonent bi topp nga ma kon nag ku suñ borom jox cër la ku suñ borom ormal la ku suñ màggal la te da nga koy gis ci alxuraan ni yàlla sax buy waxtaan la buy wax ak yonent yi ku mu ci mën a doon suñu borom da lay sàllalu yaa Adam yaa Noox yaa Ibrahim yaa Isa ibn Maryam ñëpp suñu borom da leen sàllalu waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu koy tudd doo tudd mukk jaar ci tur wi yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudaththir taaha yaasin nuun nga gis ne tur da koy dakkantal sax day sax masque tur bi ba du kenn du mën a jaar ci moom heure bu ko tuddee rek dafay am contexte bu suñu borom war a jàllale war ko wax faaw turam génn ci ama muhammadin ama rasul aba ahadin min rijaalikum muhammadun rasulullahi gis nga muhammadun ba noppi teg rasulullahi day ñëw maa kaana muhammad gis nga mubashiran bi rasul yaatee mi ba'di ismuhu ahmad nga xam ni dafay am lu muy wane faaw tudd mën a ñëw rek suñu borom da ko tudd waaye bu ko tudd sax dinañ teg ci ginnaaw loo xamante ni luy wane ni ormal naa kii nga gis ne du wax ni muhammad rek yam ca maa kaana muhammadun aba waaye gis nga muhammadun rasulullahi bu ko tuddee ba noppi rek dana wane dana allégé ni ñu doon waxee ci moom ba nga gis ne yonent bi du ko yàlla du ko yedd mukk du ko gëdd du ko bu wax ak moom da koy ormal suñu borom genn jaamu yàlla képp la yàlla lay def suñu borom day xam ni jaamu yàlla yëpp nañ koy def mu jëm ci man waaye bi mu nee nag jaamu yàlla gii na jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jiite loolu nag war naa tax rek ñëpp naw yonent bi ñëpp bëgg ko ñëpp sopp ko ndax suñu borom ni mu toll bu àndee ki malaakaam moom ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon war nañoo xam kii mu julli ci moom kan la te suñu borom ko wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak ab yonentam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal nag yéen tamit kon nag topp leen ci de gannaaw man def naa ko malaaka yi def ko topp leen ci yéen ñi gëm yàlla topp leen ci kon nag kooku la ak guddeem ñëw ki nga xamante ni nii suñu borom ay attribut am suñu borom dafa am ay attribut yonte ni moom rek moo ko moom fu nekk nii dañuy wax ne suñu borom am na 99 noms ci biir noo yi am na ki noo yoo xamante ni moo yonent bi ñoo ko bokk sallallahu alayhi wasallam fa bi ma rahmatan mooy yërmande suñu borom nee na yonent bi rahmatan dafa bokk ci ay turam boo demee ci laqad jaakum suñu borom day wax ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum waaye harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun suñu borom nee na tur woowu di rauf man am naa ko yonent bi rauf la tur woowu di rahim man am naa ko yonent bi rahim la suñu borom day wax sax ni yonent bi ak al afu ak al afurit ay turam la fa bima rahmatan minallahi linta lahum law kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum waghfir lahum suñu borom da ko ni fa'fu anhum waghfir lahum ñaari tur yooyu yëpp tur yàlla la te suñu borom da ko ràng yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ay turam kon am na attribut yoo xamante ne sax suñu borom ko moom waaye nag moo yonent bi ñoo ko bokkale suñu borom nag ku muy dem ba muy bokkale yow ma daa doon sàngkaay war ñoo xam ni ci kan réy na fa suñu borom bu doon yonent bi damay wax ni léeg-léeg dafa ma keroog ma ni yonent bi bu doon nguuru yàlla gi bu doon ab société la dama naan du employé associé la ak associé la ci nguur gi kan ku dul moom nag employé nga waaye moom associé la dafa am ay part ci biir loolu nag suñu borom moom la neex mu defee ko noonu ci jëmmam bi kon nag guddi la goo xamante ne nii Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar fonkoon na ko lool taxaw na ci taxawaay boo xamante ne nii ndax wax na ni ahyaati mawlana nadim assasine man xaadali fa waxla mun naa min tasasin Sëñ Tuubaa neen assasine laa tàmbalee di ko taxawal waaye nag tantasin la ma indil loo xamante ne nii kawe na sama njort tantasin nag mooy gàmm yi mu gàmmu jaareem nga xamante ne nii xumbaay gaag bariwaayu nit gaag féex gi mi am di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féex gi mi am mag ñi di jóor xasida yi mu koy dégg ba am na ci bis boo xamante ne nii dañuy jàng ba Sëñ Tuubaa nañ daa daanu ci kër gi di dox naan ku wax lii sama sang ba ma jox ko li ma yor nee na ñu ne ko Mbàkke lii yaa ko wax mu ne dama jàppoon ni sax ni dama ci jiitu ba ma takkal sama saay nga xam ni wax ji mi wax suñu yonent bi dafay neex ba moom mi ko wax sax day jàpp ne bi koy wax bi ngay wax dafay daanu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mel noonu
sëñ Tuubaa daane walam yaji min zawin iflah wala bulaha bi sajj aussi mimma xaada saaru daan ne nag ëxlul fa sa axti turan bi sannaa ma dafu la sa yaddu dëkk bi ak waa bi tayaaru daan ne gaa yi mën a way yëpp ku nekk jël nga sa xalima jël say daa jël say xataas di bind ne xaaral ma way ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nee na walam yaji min zawin iflah wala bulaha bi sajj mimma xaada mi saaru daan ne nag ëxlul fa sa axti gaa yi nga xamante ne seen lam ñi neex na gaa yi nga xamante ni am nañ éloquence gaa yi nga xamante ni am nañ élégance ci wax ak way ëllëg fa daax di turan bi sa naama doxoo ñoom ñëpp ku nekk na nga way nga say way ba ne waaye nag wala sa yëdu dëkk ak waa bi tey yaaru kenn daw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu toll ni ab kaas kenn si yéen sëñ Tuubaa nee na mbubb mu ko waay daggal bu ko solee mu cëkk ko kaabun wa xasaan wala bu saydi xat baran o ba kulluhum si uluhu nuurun wa asraaru kaabu way na xasaan ak bu sayri way nañ waaye nag ñoom ñëpp seen waya ay leer la ak ay secret daal ne daal li ci nit mën a xam mooy fa moom lawal ilmi fiihi annahu basharun wa annahu dunahu aqlun afkaaru li ci nit mën a xam te yàlla mën cee dimbali nit ñi mooy da nga xam ni kat kii nit la ki liñ mën a jàpp mooy nit la ki liñ mën a jàpp waaye nag xel du ko daj xalaat dafa àgg xel du daj ci yont bi xalaat dafa àgg waaw sëñ Tuubaa daan wal fadlu inda rasulullahi raamal wara nay la fadli musri ina lahu ñun ñëpp dañoo fax daw wuti aw yiw wuti ak mbaax wuti di wuti ngëneel bi ngi demee fekk ngëneel di mbub mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sol wal fadlu inda rasulullahi xaraaru raamal wara nay la fadli musri ina lahu waaye nag wal fadlu inda rasulullahi xaraaru gis ne def ne nag kiltaan ya day law san ayun tulazimuhu basdun wa basun liman laa no woon jaaru nit la ko mat daana ñaari loxoom yi bu ci nekk daa may loxo da jor bi képp ku ñëw indi soxla baa nga indi tawat ba nangam waaye nag loxo càmmoñ bi képp ku ñëw indi diisaay ba dëgëraay mu jëfante ko ak yow di woon nit ku mat nag ku mat ndax mat mooy un vrai leader yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo jàng gis bu da nga xam ne c'est un vrai leader bi suñ tubaab egsee ba egsee ci xare Badar da nga xam ne c'est un leader ndax daf ni xat xaama xayru bashari wasta xiyaari zumari illa zawi takaburi kal badri wasta an jumi di leader di wax dem leen maa ngi ñëw leader day wax ne kaay leen dem man bu taxaw ci kanam Badar bi mu méttee dëgg sëñ Tuubaa nee na xat xaama xayru bashari wasta xiyaari zumari sëñ Tuubaa nee na yéen daal taxaw ci kanamu peloton bi ci kanamu guerre bi taxaw nekk devant wasta xiyaari zumari illa zawi takaburi ba noppi nag ngar naa jëm ci gars yi nga xamante ne dañoo fétaru di weddi yàlla kal badri wasta an jumi ni weeru Badar di ne fang ci kanamu biddiw yi yonent bi noonu la ne woon fang Badar ci kanamu yéefar yi jiital julli ngi taxaw seen kanam nga xam ni jikkoy leadership dëgg mooy loolu lu bëree bëri damay jël exemple boobu ci mun taxaa ci jamonoy Covid bi biñ ne bu kenn julli ji mu dem julli ji damay gis mu def benn geste bu doy waar ndax dafa solal ñëpp masque moom solul masque am na ñu bari ñoo xam ne sëlluñu waaye dafa solal gars yi masque ñëpp sol masque si mu taxaa génn solal masque ba noppi li wax na c'est un leader mooy bi mu ñëwee ba dugg ci otom ba war a ñibbi dafa wàcce veeram xool gars yi reetaan ba ñu ree mu taalal loxo ñaanal leen nga gis ne leader noonu lay def dafay rassurer ses troupes day taxaw seen kanam bu méttee ba ñëpp war a daw mu taxaw seen kanam mun leen leen war leen daw yéen tamit nag noonu la meloon du reculer devant dara lu noon dëgër yéen tamit bu taxawee da nga nooy lu noon mer waaw ànd ak loolu nag muy xiif di bëgg dara du ko am di takk biiram daan dem ba xeer yi naan ko soppuñu or jaay ñu yéen bi dana leen bàyyi leen muñ ñu yàlla rek dem na it ba ay mbokkam di ko bun xatal dem na tayif ci ay mbokkam tayif ay nijaayam fa nekk ak ay mbokk yaayam fa demee di woote dañ ko ne yow dañ ñoo yab boole koog ay xaj boole koog ay xale ak ay dof ñu koy sànni ay xeer ba toj boppam bi yent bi gis ne tayif nee na ñaari montagne ñoo ko seq suñu borom dafa ni waxal boo waxee ma boole ñaari montagne yi jéegi ñu daje ma ray leen ñoom ñëpp ñu dee benn yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko jéggal nga dañ maa xamul mën naa am seen digg yi ëllëgee ku ma gëm dana ci juddoo mën naa am bu ëllëgee seen digg yi ñu may gëm danañ ci juddoo ko rafet jikko nag rafet jikko lool waaw ndax dafa am xaddis bu ma wax naan si li mën a xata akka waa ate mën a akka waa fa man zalabak waaye loolu moom da ko dund
ne jokkal ki la dog ki daan ñëw ci yow ba jàgg mu taxaw yonent bi nee na nga ko jokk kii joxe xañ la yonent bi nee na boo joxe njëkk koo jox waaye ki la tooñ na nga ko jéggal yooyu nag da ko doon dund maanaam doon ay wax da ko doon dund lool sax yàlla xam na ko ndax rek ci am na koo xamante ni wax nañ ni da daan sotti këram rek ay sébrit fu mu fekk yonent bi rek këram sotti fa dara ay fan yonent bi xëy gisut mu sotti fa dara rek mu laajte ko daa feebar ba nañ ca marché ba jënd ay fruits dem seeti ko ne ko damaa seen grand soxla ci kër gi ay bir te ma gis ne sotti ko ma laajte ngi mën a tawat ma nga doon na seet donc yow loolu di danga fenn bi ne ko waaw ne ko yow yàgg ñëpp jikko tey dugg naa ci diina ji am na koo xamante ne da nga fekk muy nalaw ndax yonent bi daawut am escorte am dana dem ba ci àll bi rek mu tëdd ci ab garab di nalaw waa ngi fekk waa ji yàgg naa rëbb yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gis ko daal ne laay tey de am naa kaañ tey rek moom màkk tey ma defal leen ñu gën a bëgg ci àdduna mooy tey ma reyal leen Muhammad daal ne yonent bi pëkk mu jug mu ne ko maag yow fii léegi maag yow rek fi nekk ku ma dox sama diggante yow tey wax ma rek lu ma dox sama diggante yow ba doon a rey yonent ne ko Allah waaye Allah ji mu wax mel ne suñu mën na ci dugal xaal waa ji tiit bay lox wàcc jaasi ji yonent bi dina jaasi gi jël jaasi gi daan na ko yow nag ku ma dox sama diggante yow ba doon a rey donc xanaa sa mbaax rek yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow dama baal naa la mu egg daal ne yonent bee gën ci dëkk bi yonent bee gën ñëpp ne waa këram man damay tuubi de dem tuubal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gis ni ku mënoon na amoon tolérance la am na bis boo xamante ne nii nee nañ dafa am ku lebal xaalis fanweer waaye waa ji moo ko tey ndax danoon xool yonent bi ba nit la ne ko le 28 dig ma fay le 28 yonent bi ne ko waaw le 28 naa la fay waaye le 26 mu fekk yonent bi ci biir mbooloo mi biir saxaaba yi nekk Muhammad ibn Abdullah ndax yow doo wax dëgg yow sama xaalis dama ko fay ba léegi bu fayee ma ko nangam ak nangam bëgg di ko harcelé moo ko tey danoon xool yonent bi ma réaction la am yonent bi waxul dara waaye nee na Seydina Omar a jóg jël jaas yi teg ko ci pudug waa ji ne da koy rey yonent bi dafa Omar taxawal mu taxaw ne ko du nii kat ko attee danga naan ma fay ko xaalisam ba noppee nag ne ko moom kenn du fayee ko nii Omar daal di bàyyi Omar daal di jëlee fanweer daal di jox waa ji fay gi yonent bi ne ma teeral ko ci fukki dem da nga koo tiital gannaaw tiital nga ko da nga koy dédommagé nga gis ne kon dédommagement yàgg na ci loolu yàgg na yonent bi dafa nag ginnaaw da nga koo tiital teg ci fukki dërëm muy ñeent fukk waaye daan na ko wallaay soxla la mu woon xaalis bi dama doon xool noo mel waaye nag yaa gën jikko ñëpp ne ko dog tamit tey dugg naa ci diine ñu gis ne loolu li mu ci def ci ay nit yoo xamante ni da ngay ñaawal ci moom lool mu rafetal ci yow lool dafa ëpp maanaam bis bi nga ko gënee bañ buy dimbale yow lañ njëkk a dimbale bis bi nga gënee dagg sa diggante ak moom buy seeti yow lañ njëkk a seeti bis ba nga ko gënee tooñ jàpp ne tey nag moom dana ngit xolam mu ni yàlla na nga leen jéggal rek ndax dañoo xam dañ maa xamul waaw am na loolu yi nag suñu borom def yonte bu mu yàlla wàcce rek defal na la ay kéemtaan ay kiraama yu bare gis ne bi muy wootee li mu njëkk a def mooy bi mu wootee ñu ne ko waa yow da ngaa dof yow da ngaa bëgg mbooloo da ngaa bëgg succès da ngaa bëgg am prestige rek léegi xam nga nu ñuy def kaay rek ñu jox la waxal loo bëgg doon màkk ba notable nga bëgg doon rek ñu fal la notable yi nga bàyyi sa yi nga waxi def yi mu ñu leen yéen da ngeen maa xamul de ba ngeen jëloon weer yi teg sama loxo ndeyjoor jël jant bi teg sama loxo càmmoñ fekk yàlla di ma wax lii du ma bàyyi yow ab yonent nga ne ma ne waaw ñu ko waa léegi kon baax na léegi ñun xam nga léegi lu ñuy def mooy jant bi dañu koy xaral ñaar ñu xool su amee rek ñu xam ne yow ab yonent ka yonent bi daal ne waa baax na bi isnillahi daan jant bi xaral weer wi xaral ñaar daal di nii ay loxoom xar nekk nii dañ gis ko xam ne weer wi xar na ñaar mu delluwaat ko ci ko asamaan si ñu ne ko li da am jabar la rek daal saay jabar la rek am na konte da ko ni garab gee bu dee daal xam nga daal garab gee woo ko mu ñëw wisi la yonent ne ko su ma ko woowee nga gëm mu ne ko waaw mu ne garab gi doxal nga wisi ma bi isnillah garab gi wax wisi fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xawaariq bada ma hada rabata salla adim la min al xawaariq maa la yajil sax wala yafi da minha salaamul xajar alay daana dox romb ay xeer na ko assalaamu alayka yaa xayru xalqullah xeer di ko nuyu alay mosu sajaru am na ci it boo xamante ni garab la wax ni garab gi dox romb ko garab gi di ko nuyu kaana yazul hamam yara waraawa amam wa innahu kaana tanaam boo xam ne lam yanam
Sëñ Tuubaa nee na yonent bi daaw dox mukk jant di ko laal yonent bi heure bu doxee rek niir ko topp aw niir mais li malaaka ya dañ ko mbaaral waaw yaraa waraa wa amaam daaw dox it nag yonent bi su bëggee xool ci kanam day xool ci kanam waaye su bëggee gis ci ginnaawam it daawut gersu comme nit nga xamante ne nii boo bëggee gis sa ginnaaw da ngay gersu déedéet yonent bi daa mel bëti kanam bëti ginnaaw ni muy xool ni muy gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaaw yaraa waraa wa amaam day gis ci kanam di gis ci ginnaaw wa aynahu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam bët yi daana nelaw bët yi daana gëmm ngeen day nelaw ay ab xolam nag mosa nelaw wa an tajon dëmb sabab an gis mi maasiab kasa tasi ilu salab billahi moo li mën weñit daawu ko laal daawul laal yéreem daawul laal yaramam weñ mustalaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw weñit lu weñ yëpp nag lépp luy ngerment rek daawu ko laal waaw am na di fi ñu wax naan sumi a tasbi wa taam fii kaf abda xataa bu tabir bi kalam fii moo ngi jota mu karam yonent bi mas naa di xéewalu sallallahu alayhi wa sallam tibb ñam yi tudd yàlla ba ñëpp di ko dégg mu ne sumi a tasbi wa taam dégg nañ sabbaru ñam bi fii kaf fi abdani anam ci tenk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xitaa bu zabyin waxtaan am doon wax ak kéwél ga it ñëpp dégg nañ ko ndax kéwél ga dañoo jàpp doom ji dañ koo jàpp fekk mu bàyyi doom ji ndaw ab rëbb jàpp ko mu ni rëbb bi rëbb bi jàpp ko bëgg koo rey yonent bi ramb ko mu ne ko yaa rasulallah yonent bi wuy si kéwél gi ko lan la mu ne ko waa ji damaa jàpp te bàyyi doom ji ndaw bëggoon dem nampal ko te daanaka bëgg naa ko nampal te moom xam naa ni xam ma mun wóoluwuma ma bëggoon nga garanti ma yow nga toog fii ma dem nampal sama doom bon na ñëw fekk la fii lu may def mu def ma ko yonent ne ko ndax da nga ñëw ne ko yow kuy fasante yow ku di ko fecci yonent ne ko xam nga mu ne ko xam naa la ba kay xeeru xalaat mu ni sàmm bi kër gi da nga ko ñàpp kër gi nee na daa bàyyi doom ci kër gi da ko war dem nampale nee na man maa koy wutu maay toog fii xaar ko nga jàpp ma su demee ba nampal doomam ñëwaat nga yaa ko moom kër gi ne ko yow man lu ma jox assurance mu ne ko man su ñëwut ma toog fii ba mu ñëw lu ma dem lu mu naan def loo bëggoon ci moom nga def ko ci man nu ko yaa ko assuré mu ne ko waaw mu ne kéwél gi demal mu tekki kéwél gi dem nampal doomam xaw a yàgg waa gi daan yonent bi ah yow de dama lay jaay ndax xam naa ni kéwél gii nga ma xañ yonent bi de ko ah kéwél gi de du wor xam naa ne dala ñëw bi ñuy wax loolu rek kéwél gi di daw naan yonent yaa Rasulullaah man de xamul naa ne du ma la wor mu ne yonent bi yow noo def ba xam ne kéwél gi dana ñëw mu ne ko man la yàlla yónni wax ginnaaw yàlla yónni ba naa kéwél gi te jébbalu naa ci yow romboon na am mbottit am mbonaat mi ne ko yaa Rasulullaah aka neexoon mooy nit su ma doon nit danaa su ma amee doom bu jigéen yow laa koy may nga doon sama goro waaye danañ fi ko yent fi mu taxawoon wax ko yent bi sallallahu alayhi wasallam da koo defarlu lu mel ni ab néeg wax na ni mosaan a dox ak saaba yi ànd ak saaba yi ba toll foofu day wax ni toog leen xaar ma dem nuyu sama goro ñu dugg ci loolu mel ni néeg toog ab diir nee na ndax nee na goro daa foor nee na dana fa dugg maslaa ak moom doog a génn gis nañ xeetu lu yàlla maye rek lu yàlla mayoon ab yonent rek ci karaama junneem ba ay million am may nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lépp luñ naan ne nit def na ko rek waaw biñ koy nàmpal fekk na kër goo xamante ne nii amul dara mu ñëw bëgg ne damaa bëgg naan meew laa bëgg ñu ko amul meew muy leen fii daal as bu mbéy bi am te mbéy wi xam naa ne sax léegi mu dee ndax béy wi dafa yooy ba amul lu mu lekk ba dee yonent bi ne ana béy wi mu ne indi leen béy wi ñu indi béy wi mu ni indi leen lekk ñu ne ko waa yow béy bi daa mën a di mu ne indi leen lekk nag ñu indi yonent bi ne bismillahi rahmaani rahim di ratta ci béy wi ratta naan jox ñu ànd nañu naan mu ratta duyee leen seen bërigo yëpp ne leen béy woowu dem na ba ku bëggati meew ca tund woowa rek ca moom ngay ñëw ndax nga gis ne sax ni gën naa jiitu loolu ndax bi muy gone bi ko Alimatu Saadiya jëlee war ko nampali te ñu yoroon ci ay mbaamam gën a yooy ci mbaam yi waaye bi mbaamam bi ci yonent bi yéegee rek daa mel ni avion buy daw gën a gaaw mbaam yëpp rek waaw ndax barke bi ko suñu borom defal mos naa fekk garab gu dee ba amul dara ci xob amul dara garab gu siddeem ñu ne ko garab gi daal dañoo bëggoon mu meññ léegi tóor léegi ñor léegi ñu lekk léegi
yonent bi ñëw jàpp ci garab bi rek gësam ko waaye dafa gësam rek garab gi sax yi xob léegi xonk léegi waaw ñoo tab bi léegi gaa yi xeeru waaw suñ ci waa wana fa jara maa un namir mi yaddi ci takarum mi daana jékki-jékki nekk ci xare saxaaba yi mën a naan mu def nii ay baaraam yi mel ni ay robinet ndox mi génn sotti bañ naan ba doyal mu doog a teewaat ay baaraamam ànd ak loolu yi nekkoon ku simple waaw daan daax ay dàllam daan dàqanteeg ay soxnaam daan léeg-léeg nga fekk muy xooli soble léeg-léeg nga fekk muy bale léeg-léeg nga fekk muy daaki sër léeg-léeg nga fekk mu am nañ bis ne Sayyidatuna Aïcha am na lu mel ni am tëgg daal mu amoon am xew-xew la Sayyidatuna Aïcha daa gàtt bëgg a seetaan te mënut a seetaan wax nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw taxaw ci buntu kër gi def nii ay loxoom Aïcha taxaw ci di seetaan def nii ay loxoom Aïcha taxaw ci kaw loxoom seetaan ba doyal Yonent bi doo ko bis Sayyidatuna Aïcha daa wax ne Yonent bi kañ course Yonent bi ànd ak ñu course def nañ ko ñaari yoon bu njëkk bi boobu Yonent bi ko raw bu ñu demee nag ba nekkaat mag ba Yonent bi xaw a nekk mag gi coursaat mu ne Aïcha raw ko mu ne ko nag mag gi nga ma rawee ak mag lii nag la ak mag di wund waaw moo gënoon a nit la woon ku tey ni ñu ko mën a waxee mooy bu ñu ko génnee mooy gentleman la woon c'est un vrai gentleman waaw mën a dund ak njabootam dafa naan xayrukum li iyaalihi wa ana xayrun li ahli ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te maa ngi nii sama njaboot maanaam Seydina Muhammad daana sujjoot ci julli def lu ma 40 minutes fekk bu sujjootee Seydina Asan wala Useynu keneen daw taxaw ci mbaggam du bëgg ngërëm googu dañ day sujjoot rek ba mu wàcc ngir cafeel gi mu am ci ñoom ak yërmande gi mu am ci ñoom ak ñeewante gi mu am ci ñoom waaye nee nañ bu sujjootee ba ñuy taxaw ci kawam du siggi mukk day ni bàyyi ñu fa ci kawam foo ba wàcc rek mu doog a siggi da ngi siggi rek xam ni ñaari sëtam yi ñoo ne ci kawam di fo waaye du forcé mukk pour siggi wàcce leen wala dara waaw nga gis ne daal lépp luy qualité nag loolu nag da suñu baa wax ndax mu ne nag maqaamaatu xayru xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an suratan najmi kéemtaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yàlla ump na la maqaamam ku dul yàlla ump na la tolluwaayam ku dul yàlla ump na la daan nag ku ci bëgg a xam dara fal taqra an suratan najmi nag da nga dem jàng suratan najmi nag ki la suñu borom waxoon nag ci Yonent bi wa najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum maa hawaa bàyyi ci wax ni laa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa zuu mirratin fastawaa mu ne fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa waaw wax na foofu Yonent bi ni mu jege suñu borom ba mu ragaanee moom suñu borom ni ñu mel ni xalaat kocc suñu borom nee na it du waxantu mukk lu mu wax dëgg la waaye tax añu wax du waxee ba kanam lu mu wax rek dëgg la suñu borom nee na it bi ma ko woowee foofu it fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa yàlla wax na jaamam bi la mu ko wax lu kenn doon xam suñ tumaa nag daal ni loolu na ci yàlla neemal nit ñi ku ci bëgg a xam dara foofu ngay yem waaye nag jéem a xam maqaamam waaye jéem a xam dara jaam waaye jéem a xam tolluwaayam suñu tumaa nee na ëpp na ci doomu adama mu koy xam waaw nabiyyun lahu sha'nun azimun bayyinu wala Mustafa muxtaaru waxul mu ayinu waaw daa ne nubuwwatuhu qablal baraaya xadrin jalat suñu tumaa nee na prophétie maanaam yu yónni ko yàlla yónni laataa nit ñi jolli na laata yàlla sakk nit ñi xaddir jalat law sabku xi naan jaddi fii tiir yeex senu gisu na booba maamam Adama mi ngi ci banag ndox ñuy defar booba moom yonent bi ak di bu am di jolli booba Adama mi maamam dena mi ngi ci banag ndox ñuy defar waa Adama bay na may watiini yéen jëli nga gis ni suñ borom da ko ubbi moo ne xar baax yépp rek waaw nga gis yonent bi fu ma sa jaar rek sa xeet bi ma sa def dara suñu borom day fayu gisaasi ñëpp nag Yonent bi ma jaar rek sama xeet def yenn njàmba yi suñu borom dana la gisaasi man na si Yonent bi ndax Yonent bi suñu borom da ko waxoon ni ko lan nu'azzibahum wa anta fihim ma leen bëggal mukk li fekk yaa ngi seen biir xaatuma ko rusé naa la ko waaw wala nu'azzibahum wa hum yastaghfiruun du ma leen bëggal mukk li fekk ñu ngi jéggalu ñu ngi wax astaghfirullah gis ne ko suñu borom da ko armal lool suñu borom da ko teg place suñu Musaa Ka yi waxoon na lu am solo dañuy xam yàlla xam fa mu teg yenn bi war na ku ne ku ko xamul yàlla bu ñu xam kooku yàlla wax xam yàlla xam fa mu teg yonent bi war na ku ne ku ko xamut yàlla bu na xam kooku yàlla loolu nag li muy wund rek li ma ci wund rek mooy dafay am ñuy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg di wax ci moom lu sew yoo xamante ni tey ko woon sa waajur yow nga mer donte yonent bi di nga war a jàngale waaye nag am na yu sew yoo xamante ni Sëñ Tuubaa mi xam yonent bi dëgg Sëñ Tuubaa musta wax ci yonent bi
loo xamante ni jamono ndaawam la sax waxuma la nag bi ngi doogut jamono ndaawam sax Sëñ Tuubaa du ci wax maanaam li ñuy wax rek mooy yonante bi ñu yónni li yàlla def ci moom teraanga di ko suñu borom defal xéwal di ko suñu borom defal may ko suñu borom may tolluwaay bi ko suñu borom tollale waaye du wax ci moom mukk loo xamante ni dafa suufee da nga gis ci wax ci yonante bi di wax yoo xamante ne nii wax yu ñàkk teggin yoo xamante ne nii wax yu doy waar yoo xamante ne nii wax yu yoo xamante ne nii kooku woon sa waajur mu naqare la maanaam wax yooyu moom bëgg dem wax naa ko daara ji mañ leen Sëñ Tuubaa moom la ma waxoon Musaylimatul Kazzab bu fi nekkoon tey ji dana saaga ba sonn ndax Sëñ Tuubaa daa saaga Musaylimatul Kazzab da koo saaga Sëñ Tuubaa ni mu mënee rafetal Sëñ Tuubaa ni mu yiwee ni mu baaxee kooku Musaylimatul Kazzab dafa nekkoon ku mën a wax lu dëgg di nga yonent bi di wax ne day wàcc ay aaya moom it day wàcc ay alxuraan am na alxuraan boppam am na diine boppam di nga yonent bi lu ne Sëñ Tuubaa fekkewul Musaylima de waaye bi mu ñëwee ginnaaw yonent sallam tontu na Musaylima zalla Musaylamatul xiina jaara man fil ardi wa samaa'i lan yu jaara zallata man bayna malaata wata wa baada uryaanan jaaratan darata Sëñ Tuubaa nee na Musaylamatul Kazzab sànku na bon na alku na bi mu dëkkee ki nga xamante ne nii àdduna ak àllaaxira kenn du ko dëkk waaye nag ni mu alko muy daa mel ni Sëñ Tuubaa nee na zallata man bayna malaata wata daa mel ni ku ñëw fekk mbooloo toog nga am dara jël lool nga summi ko seen kanam ginnaaw kër wa baada uryaanan jaaratan darata ba noppi def lu ñuy génn ci sa ginnaaw lu ñëpp dégg ba noppi am xet wa baada uryaanan jaaratan darata yéen ni am na ko mos a Sëñ Tuubaa ne ko man da jàpp mu ne sa xalima dana bind lu mel nii Sëñ Tuubaa ne leen sama xalima de ku amul ormay sama sang bi da xam sama teggi di xalima ku amul ormay sama sang ba da xam sama teggi di xalima gis na Sëñ Tuubaa ginnaaw kooku rek la mënoon jàpp di kooku la fekkewut di ko wax li kon ñii di wax yenn yi ci sallallahu alayhi wa sallam bu leen Sëñ Tuubaa fekke woon dana leen wax lu raw la mu waxoon Musaylamatul Kazzab loolu nag kon day valable ci ñoom it dañu wen torox nañu alku nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko ñuy wax mukk ci moom lu suufee suñu borom da koo aar ndim aaree ay turam defal ko ay kiiraay noonu la defee ay kiiraay ci jëmmam ji bi sax kii ma ko ni ndax suñu borom ku ne xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ñëwut ci àdduna loola ku ñuy wax duraabi atul adab yi xoosu xaran yi ngi woon ginnaaw Màkka jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa wax saxaaba yi ne leen yonent bi ma waxoon saxaaba yi ne leen xetu yàlla may xeeñ fii ci wetu saam bi muy bëgg a génn àdduna mu ne Seydina Omar ak Seydina Abubakar na ngeen dem ngeen siyaare ji ko te ngeen wax ko mu ñaanal leen ñoo ngi dem bu yonent bi génn àdduna ngi dem ci wet googa xawaay si nekk waxtaan ak moom ne ko yow kon yonent bi dañu waxoon nañ ñëw ci yow waaye lu tax yonent bi mu ñëwee di woote wuy si woo ko mu ne yonent bi man wuy si naa ko yow ma alastu bi rabbikum ba mu wootee ca kaw laa ko wuy si woon asal bu laa ko gëmoon waaye nag bi mu wootee ci kaw damaa nekk ne sama waajuru jigéen mu xaw a tawat ma xam ni toppatoo ko mooy sama farata ca man ma nekk si waajuru jigéen di ko toppatoo waaye wuy si naa ñu ne ko waaw loolu baax na yonent bi moo ñu waxoon nañu nañ ñëw ci yow ndax xet yàlla damay xeeñ ci yow nañ ñëw ci yow buñ ñëwee ci yow waxtaan ak yow nga ñaanal ñu buñ leen waaw baax na daa ne leen yéen sax yonent bi mosu leen koo gis te Seydina Omar ak Seydina Abubakar dëkk yonent bi Seydina xawatu xaran yi ne leen yéen yonent bi mosu leen koo gis yéen gisu leen ci moom lu dul tekk ndeeram dégg naa nag Seydina Abubakar nag ndax yow mën ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko déedéet waaye nag suñu borom muril na ma kiiraay yi di bu muril kiiraay yi ba muri kiiraay ba mu des juróom-ñaar fukki génne kiiraay ma ne suñu borom taxawal benn kiiraay bu ki da ngaa tee ma seey ci deram gi gis di ko yaatu ormal sax da ko solo ay mbubb yu bare bëgg ñu yem ci nekk ku bëgg a xuus ci mbubb yooyu nag ba di wax ci yonent bi yenn yoo xamante ne bi dafay ñàkk teggin ba muy ñàkk orma sa bopp rek ngay gaañ yonent bi mën nañoo nettali ci moom lu ne waaye nag am na ci yoo xamante ne nii kenn du ko wax ci kilifa ndax tey léeg-léeg ni di wax dara ci yonent bi wallahi boo ko waxoon ci waajuram mu xeex ak yow ba noppi nag mën a jël ko toon di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak maa xam mi ko suñu borom jox ak daal bi ko suñu borom jox wàccuwaay bi mën a wax ci moom yenn yi loolu nag mën naa bàyyi xel kon daal guddi googu mooy guddi gàmm di guddi xéwal di guddi barke ñu ñaan yàlla rek nañ ci dem ak jàmm te suñu borom dafa ñu ngi tawfeex ni ko Sëñ Tuubaa bëggee nañ ko defee noonu jàng alquran jàng xasida tudd yàlla bernde te def ko ci sunna bañ am jaxasoo bañ ko def bisub joxeen rendez-vous bañ ko jox bisub fo ba bisub cakkaay ba bisub nangam ak nangam dafa am bis yoo xamante ni nii danga cee mën a doxee baax ba faaw ak lu mënoon a mel ci mbon mën nga xex def sa wecc bu baax
waaye nag ma nga cay doxee bon ba faaw ak na mënoon a mel ci mbaax ma nga fa doxee bon ba du fa baax bis yi du bisu fo du bisu caaxaan du bis bu ñuy defee dara loolu neexu yàlla bis la boo xamante ni da nga ciy tuur say bàkkaar bis la da nga ci war a setee wecc ci aw ci taq-taq bis la boo xamante ni ndax nag sëñ Tuubaa waxoon ni wa tuxriji ta asumi bis bi mooy laabu ñi gëm bisu laabu ñi gëm kon nag bis bi ku nekk da nga ci war a sàkku laab da nga ci war a sàkku set wicc ci bàkkaar da nga ci war a sàkku duyaat say kook ci leer yàlla yi duyaat say kook ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam duyaat say kook ci topp yonent bi topp sunnaam topp diine ji nga xamante ni moo def suñu borom wàccee di ñaan yàlla rek yàlla nañ ko suñu borom doole fayal ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañ suñu borom doole def ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom nee na almaru ma man ahabba dafa am ku ñu ne ko man dama laa bëgg lool yonent bi nee na ko almaru ma man ahabba ni dëkkam bëgg nii rek ba àjjana yàlla nañ suñu borom boole ci ñi nga xamante ne dañ koy bëgg di ko topp di ko yaakaar di ko liggéeyal tey xemme tey xeeñ muuram nga jëmi yàlla nag ku gëtul ca taraawoo ba jot ci robinet bi ñun jotuñ ci yonent bi waaye jot nañ ci Sëriñ Tuubaa ñu nakk Sëriñ Tuubaa rek di jàpp ko di ko liggéeyal di ko bëgg di ko yaakaar mu boole suñu bëgg suñu yaakaar gépp rek dox yonent bi ndax moom dimbali bu nañu ndax ne woon na adxaltu nafsi wa jami'a ahli fii jaay bi afdali warazi fadir dugal naa sama jëmm ak mboolem ñi ma yaakaar ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dugg ci jibay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mucc nga ci lépp loo xamante ne nii fraude la ba loo xamante ne nii douane da koy visité kon ñun ñu dugg ci jibay yonent bi mucc nañ Sëñ Tuubaa mi ngi dimbali nag ba ñu ci jibay yonent bi yàlla nañu Sëñ Tuubaa doole yàlla nañu yàlla doole dimbali te fay ñu Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moom it ko suñu borom doole dëbb ci bëggu yonent bi ak mbaaxam ak leeram ak yiwam ñu ngi baalu ñëpp ak te baalu ñëpp ak lu ci jubadi rek nga xam ni gàttu xam-xam la ak ñàkk Pastef lu ci jubit nga xam ne mbaaxu yàlla gi la ak ngëneelu ki ñu doon wax nga xamante ni moom la suñu borom defal leer ak yiw yëpp rek wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu